Ayatollah Khamenei mi ngi juddu 1939 fële ca Iran ci benn dëkk bi naan Mazat. papaam ku amoon respect la wante pauvre la woon. Ayatollah Khamenei jàng na ba am bac wante jot na jaar ci université yu bëree bëri. En 1953 américains yi daal di nangu nguur gi daal di fa teg beneen président buñ naan Shah. comme que ça américains yi ñoo ko fa teg ci la changé loi yi daal di jël pétrole bi daal di koy jox américains yi nag daal di amaat contrôle ci dëkk bi même armée iranienne sax américains yi ñoo ko doon contrôler. jamono yooyu Ayatollah Khomeini duggagutoon ci politique. ci la jógee dëkk bi mu juddoo muy Mazat daal di ñëw ci capitale bi lépp rek pour mën a wut xam-xam. gannaaw loolu ci la jàngee livre yu bëri même ci la commencé jàng livre yi nga xam ne day wax ci révolution même bu fekkee jaarul yoon. gannaaw ba mu ci amee xam-xam bu yaatu nag ci la commencé jàmbaarloog nguur gi nga xamante ni mooy nguuru Shah. loolu moo tax ngeen di dégg révolution islamique fële ca réewum Iran. ca jamono yooyu la jàmmam jeex parce que président Iran bii di Shah daf ko dàq ci réew ma. Ayatollah Khomeini ci la jóge ci réewum Iran daal di dem ci réewum Irak mais nag ba tey bàyyiwul xeex bi. mi ngi enregistré ay cassette audio di wax ci nguur gi nga xamante mooy nguuru Shah ni muy yàqee dëkk bi. donte mi ngi Irak fële ca Iran seen yu bëri ñi ngi koy bàyyi xel. parce que ñi ngi koy diglu audio yi muy def seen yi ñi ngi commencé am naqaru xol jëmale ko ci nguur gi nga xamante ni mooy nguuru Shah. ci lañ commencé def ay manifestation fa li nga xamante ni mooy ca Iran. président bii di Shah ak gouvernement bi daanañu nangu manifestation yi nga xamante ni doon na am fële ca Iran. ba tax na bépp manifestation bu fa daan am dañ ko daan dakkal ci nu mu gën a gaawee. en 1979 une grande révolution islamique daal di tàmbali. askanu iranien bépp daal di génn pour ñu wàccee seen président bi nga xamante ni mooy Shah. mu nekk ay manifestation yoo xam ne ay bakkan yu bëri dee nañ ci ay blessé yu bëri am na ci. gouvernement Shah ba mu demee ba xam ne mënatul contrôler réew mi ci la daw daal di dem fële ca États-Unis wante moom ak dundam mi ngi ko jeexalee fële ca Égypte. gannaaw ba mu dawee nag comme que Iran ñaari coalition ñoo doon xeex ki nga xamante ne mooy nguuru Shah muy coalition islamique ak beneen coalition boo xam ne ñoom dañoo bëggoon droit de l'homme daal di am fële ca réewum Iran. wante comme que coalition islamique bi moo ëppoon doole te gi nga jiitu woon di Ayatollah Khomeini moom lañ teg ci bopp réew ma. February 1979. Again, crowds take to the streets of Tehran. Hundreds of thousands of demonstrators celebrate the ouster of the Shah and the return from exile of Ayatollah Khomeini, leader of Iran's Muslim fundamentalists. The Ayatollah proclaims his own Islamic revolution. Many foreign-owned business. Ayatollah Khomeini ci la tabbee premier ministre kii di Mehdi Bassa nag moo jiite woon coalition droit de l'homme. Ayatollah nag daf ko tabbu pour mën a indi jàmm ci réew ma. wante kii di Ayatollah Khomeini jot nañ koo arrêté li nga xamante ni mooy 6 fois ci nguurug Shah finalement nag ci la ko mujjee dàq réew ma. Ayatollah Khomeini nag ci la gouverner daal di woote li nga xamante ni mooy état islamique. ca jamono yooyu jàmm mi ngi doon am ci réew ma état bi mi ngi doon xool naka lay def pour mën a soqali réew mi. gannaaw bañ ko falee ci bopp réew ma moom Ali Khamenei bokk na ci loi yu mu njëkk a teg. comme que réew ma réewum jullit la ñu daal di tëral sariya ci réew ma. jigéen ñi nga xam ne daal ñu muur seeni yaram ñu daal leen di wax dee leen muur seeni yaram. góor ñi nga xam ne dañ daan solo yenn solo yi ak yenn watu yi ñu daal di ko fay jëlee li nga xamante ni mooy ay bar de nuit. ñu daal di teg 100% sariya loolu nag jot nañ cee àtte ñu bëri ñi nga xam ne respecté wuñ luwaay yi muy jigéen ñi nga xam ne duñ muur seeni bopp war ñi leen di gis ci série télévision yi
loolu buñ la ci jàppee mën nga cee dem kaso mën na cee alamaan ay koppar. série filmé yi nga xamante ni daan na daw ci dëkk bi lépp état bi da ko doon contrôler. même tribunal bi Iran liñ fay àttee mooy àtte islam boo reyee dañ lay rey boo sàccee ñu dagg sa loxo. loolu moo tax ngeen di gis Iran jigéen amul droit bañ a muur boppam góor tamit amul droit sol yenn sol yi wala yenn watu yi. le 4 novembre 1979 en même année étudiants yi ci lañ attaqué ambassade bu États-Unis daal di fay kidnappé lu toll ak 66 personnes. So it was November 4th, 1979 when the Islamic Republic of Iran. étudiants yi nag daal di yàqate ambassade bi daal di taal drapeau États-Unis lu waral loolu nag seen ancien président bi muy saa kooku lañ bëgg ñu delloosi ko. ba noppi Amérique jéem ci ni Iran di yore réewam 66 personnes yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ambassade bi mujj nañ leen téye 444 jours. God, my family, and my country, and it was in that order that kept me alive and surviving through that. kii ngeen di gis bokkoon na ñu nekkoon ci ambassade bi suur boobu noonu diggante États-Unis ak Iran foofu lañ commencé nekk ay ennemis fële ca États-Unis mi ngi commencé woon di am ay manifestation lan moo waraloon manifestation yooyu noonu 66 personnes yi nga xam ne iranien yi jàpp nañ ko ñooñu lañ bëggoon ñu libéré leen. te jamono yooyu ki doon gouverner Amérique mi ngi tudd Jimmy Carter. Jimmy Carter nag ci la joxe militaire yi autorisation pour ñu libérer otages yi nga xamante ni iranien yi jàpp nañ ko. wante Iran ni mu bindoo seen dëkk bi dafa bëri ay montagnes ba hélico yi nga xamante ni américains yi yónni woon nañ ko dañoo mujjee daanu ba lu tollook 8 militaires américains daal di siy ñàkk seen bakkan. kon nag américains yi mënuñu récupérer otages yi ci armement leen rek lañ mën a def maanaam négocier. Jimmy Carter américains yu bëri dañoo jàpp ne dafa faible parce que dafa échoué ci digganteem Iran. te jamono yooyu nguuru Jimmy Carter mi ngi doon waaj a jeex. opposant bii di Ronald Reagan moo mujjee def benn discours pour négocier digganteem ak iraniens yi pour ñu libérer otages yi nga xamante ni iraniens yi jàpp nañ ko. 444 jours iraniens yi nag ci lañ mujjee libérer otages yi mu mel ne États-Unis yàgg naa am défaite ci kaw Iran. Iran ak États-Unis seen diggante ñoom ñaar foofu la jaaree yàqu amul lenn loo xamante ni ñaari réew yi séq nañ ko. kii di Ayatollah Khamenei ci la commencé développer réew ma jaarale ko ci pétrole bi nga xamante ne Iran am na ko ak gaz bu bëri bi nga xamante ni Iran am na ko. loolu moo tax mu gën a yokk dooleem ci wàllum armement parce que xam ngeen ne gaz ak pétrole fu mu am rek jàmm mën na faa bañ a am. réew mii di Iran dafa yàgg a bëri ay ennemis kii di États-Unis ak Israël ñoom ñaar ay ennemis yu yàgg lañ. en 1980 diggante Iran ak Irak guerre bi daal di tàmbali. ana guerre boobu lan moo ko indi gannaaw révolution islamique bi nga xamante ni moo am fële ca Iran te ki ko jiite woon di Ayatollah Khamenei coalition islamique boobu amoon na doole joo xam ne ñi ngi commencé woon di influencer peuple irakien bi te ñaari dëkk yooyu ñoo farañceeroo ñoo bokk benn diine te ñoom ñaar ñoo bokk benn cosaan. Saddam Hussein mi nga xamante ni moo jiite woon réewum Irak ci la commencé di tiit daal di sécuriser frontières yi yemul ci loolu ci la commencé cokkaas réew mii di Iran ba daal di créer frontière yu Iran ay rébellion mais tamit iraniens yi ñi ngi sécuriser seeni frontières ñaari dëkk yi daal tension bu rëy commencé na faa juddu. en 1980 Saddam Hussein ci la yabalee ay hélicoptère pour ñu bombarder réew mii di Iran kon dañuy xam ne Iran yàgg naa dund injustice ci jamono yooyu réew mii di Irak moo pon doole Iran puissance militaire. Once through the outskirts of the city, the Iraqis had dug in with tank positions which appeared markedly relaxed. mais teewul iraniens yi répondre nañ daal di lancer ay missiles pour mu jëm fële ca Irak. mu nekkoon guerre bu métti après bombardement yi nag ci lañ jëm ci guerre froide. guerre froide nag su ngeen ko déggee mooy guerre militaire mooy guerre yi ngeen di gis ci àll bi. guerre bi nag guerre bu yàgg la parce que mi ngi commencé 1980 mi ngi jeex 1988. This had been the port through which 80% of all Iran's imports had come until the war. The country's whole trade guerre bi nag mën nañ ne Iran moo am ndam parce que Saddam Hussein mi nga xamante ni moo jiite réew mi Irak moo mujjee deltu ginnaaw. Iran nag ba mu génnee ci guerre boobu ci la profitoo daal di utiliser pétrole bi ak gaz bi pour mën a pare armement. Iran nag ba mu jugee ci guerre boobu dafa defar ay missiles yu bëri ak ay drones yu bëri
loolu moo ko boole ci puissance militaire yu gën a mag ci àdduna bi. loolu nag lan moo ko waral seen guide souverain bii di Ayatollah Khamenei liggéey bu am solo bi nga xamante ni liggéey na ko fële ca Iran. kon nag vidéo bi fi lay yem bu fekkee saari vidéo yu mel ni neex na la bul fàttee abonné nga sem vidéo bi nga xaar ñu suñu beneen vidéo.